سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سيدنا محمد بن عبد الله نشهد أن هذا النبي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحابته الذين هم أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا بوكي جلتي في تيو نيغي لين دي واخ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nuyu ñëpp di ziar ñëpp ci bis bu tedd bi ci weer wu tedd bi di jiital ci nuyoo bi ki fi yàlla teg ci boppu askan wi teg ko ci boppu tariqatul qadiriya muy Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay di nuyu mbooloo mi tooge jataay bi imaam yi asatida yi képp ku fi toog rek ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccu waay thème bi ñu wax mu xaw a diis lool ci nun ndax waxtu wi waaye ndaxit fi nu koy waxe ndax asatida yi toog raw ñu lool ci fànn woowu sunu wayjur Pape Ibrahima Sakho yal na yàlla dolli ko yërmande ak leer ca fa mu ne dañ ko mus a jox gàmmo ci Padoua mu ñëw fekk fa sëñ Mohamed Bouna Kunta mu wax ne gàmmo naa gàmmo gu ne waaye musuma gàmmo gu mel nii war a firi gàmmo sëñ Mohamed toog loolu it daf ñuy gaar tasawuf السني yi ak tasawuful falsafi li nga xam ne loolu lañ ci cof wax ko ci benn bi lañ koy wax ñu dégg ca ba ca des suñu waxee tasawufu sunni yi ma ne sa caa dégg beneen tasawuf bu mun doon dafay bokk ci mafahim al imam Ali كرم الله وجهه ورضي عنه علي بن أبي طالب دف مسجد دخنتو رمب غاي ci genn keppaar mu taxaw nuyu leen ñu ne ko sif lanal aqila wax nu boroom xel nan lay mel mu ne huwa alladi yadau shay'a fi mawdihi mu ne mooy koo xam ne boroom xel daal mooy koo xam ne lu mu yëkkati rek fa mu war a tegu la koy teg ñu ne ko sif lanal jaahila wax ñu ki amul xel nu muy mel mu ne wax naa leen ko de jeex na loolu dafa bokk ci baabul mafahim su ko defee tasawuf sunni yi te nga xam ne ci la sunu maam Cheikh bu Mohamed Kunta jaaroon ba tabax fi lim fi tabax ci la waajuram jaar ci la ay maamam jaar commencé ko ca Lafraat ca Uqbata ibnu Naafi ba ci Cheikh Sidi Ahmad al Bekkaay ñoom ñëpp ci lañ jaar tasawuf boobu mooy lu ñuy tudde al ihsaan ihsaan mooy rafetal sa digg ak sa boroom rafetal sa digg ak ñi sa boroom sàkk walla li sa boroom sàkk ihsaan nag mooy li la yàlla sant nga jël leneen lu mel ni la mu la sant te loola du farata ci yow nga di ko def loolu mooy ihsaan mooy yoon wi mag ñi jaar su waxtu wi yaatoo dana leer benn aaya ñëw ëmb lislaam ak liimaan ak lixsaan
muy fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima defe naa noonu la ñu ne taxkiimu sharci fi ma baynana kooku mooy maqaamul islaam li xew sunu diggante ñu yóbbu ko ci li sayiduna Muhammad andi woon atte ko ca loolu mooy maqaamul islaam bañ cee am benn xaraj nag biñ ci atte woo ba pare loolu mooy maqaamul imaan taslim ja nag mooy maqaamul ihsaan noonu la ko ulama ut tafsir firee su ko defee rek kon ñu xam ne laysa tasawufu lubsu suufi wal xiraqi bali tasawufu xosnu somti wal xuluqi tasawuf mooy lool fala wa rabbika yàlla dafay wax sayiduna Muhammad ne ko déedéet mukk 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 giñ naa ci dooley sa borom te mooy man yàlla mi la sàkk ni laa yuminuuna duñu gëm yàlla goo xam ne man danaa ko nangu reconnaître ko lu dul lënt ak coow yi am seen diggante dañ la cee def juge bi àtte dañ la ko àtteloo yow Muhammad mbaa soo fi nekkul ñu àttewoo ko ci Qur'an ji mbaa ci li nga fi bàyyi te soo leen ci àttee ba pare duñ ci amati benn déng duñ ci am benn jaxas-jaxas duñ ci am benn naqaru xol waaye dañuy nangu rekk ak nangu jébbal la mbir ya aaya bi ma wax ni moo ëmb lislaam ëmb liimaan ëmb lixsaan su ko defee ñu xam rekk ne kon ndekk mbir mi mooy lixsaan mu am lu ñu tënkoon nag ci fiñ koy jaare tasawuf masala taqlidiya la maanaam dañ koy topp ku ciy sóobu ku ne dafa am noo ciy sóoboo am ci koy jaar ba sóobu ci te masalatu taqlidiya boobu la ko lal mooy al bay'a moo koy tax a wér bay'a mooy jaayante ak sëriñ bu mat te mën a mottalee te jaayante googu dafa sax di lu wér ci Qur'an wér ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah yàlla wax na ko sayyiduna Muhammad ñiy jaayanteeg yow nañu xam ne yàlla lañ jaayanteel ci wàllu jigéen ñi mu ne yubaayi'unaka an laa yushrikna billahi shay'a nañu jaayanteeg yow ci duñu bokkaaleeg yàlla dara duñ sàcc duñ jaaloo duñ nangam wax nañ ne moo tax jom lu am solo la bi jigéen ñi ñëwee ci fatxu Makka te di jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di leen limal du ngeen sàcc du ngeen nangam ba agsi ji du ngeen njaaloo Hindu bintu Utbata daf koo xool ni ko wa hal tazni al xurratu ya rasulallah ndax as gor su jigéen dina njaaloo daal di ni ko ma aqbaxahu xalaalan fa kayfa bi xaram aka ñaaw su daganoon sax rawatina bi mu araamee kon ndeke waxuma lislaam waaye ngor sax nangu ko saxaaba yi wax ci lu yaatu waaye bay'a boobu mu wax te muy jaayante nañu xam ne juróomi xaaj la juróomi xaaji jaayante ñoo am bi ci jëkk mooy jaayante ci lislaam kii tuub dugg ci lislaam ñaareel ba mooy jaayante ci gàddaay ñetteel ba mooy jaayante ci jihaad te ñett yooyu saxaaba yi def nañ kook yonent bi ba pare
ñeenteelu jaayante bi mooy jaayante ci topp ndigal ñu koy defal buur bi walla njiit li jiite lislaam walla xalifa bi ni ko saxaaba yi defee woon ak alxulafaawul arbaa ak ña leen wuutu ci lislaam bi juróomeel bi mooy bi ñu xam ñun ahlu tasawuf di ko def mooy dem ci cheikh bi nga xam ne dafa jiite tariqa walla jiitewul tariqa nga jaayanteeg moom ndeke sunu sëriñ yi di doxal tasawuf bala nga mën a dugg ci seen mbiru tasawuf moomu da nga am koo jaayanteel loolu itam lu mat di xam la ci taalibe yi il faut nga jaayante mooy li ngeen di wax jébbalu jaayante googu ci lan lay tegu mooy ci sikkar turu yàlla ci xalaat ci yàlla ci tënku ci ndigali yàlla ak ci moytu tere yàlla yi te loolu la ñu suñu mag ñu baax ñi doon doxal ñu di ko doxal ila yawmina hada te kenn koo xam ni diine nga jàng mosoo ko weddi loolu kon ñu ngi ci yoonu tasawuf a sunni bépp mag boo gis mu nekk ci tariqa am na ay wéeruwaay yu jokkale ko ba ca alxulafaawul arbaa ñoom Ababacar Omar Ousmane Aliyun ñooñu itam jokku ca yonent bi waaye liy njariñ li tasawuf boobu nga xam ne ci la Cheikh bu Mouhamed jaaroon ay waajuram jaar ci muy a tasawufu sunni liy njariñ li mooy dafay sawarloo nit ki ci jaamu yàlla daf koy tënk ci ndigali yàlla tënk ko ci moytu tere yàlla tënk ko it ci li ñuy wax riyaada riyaadatu nafs bu ñu ko bëggee firi defe naa mooy tàggat bakkan bi not ko ba dootul tooñ boroomam dootul tooñ li boroomam sàkk boo tax léegi boo gisee ñuy woote diine ba pare fu nekk ñu leen fay mbamb ci wàllu terrorisme di nga xam ni dañoo jaarul ci yoonu tasawuf ku ci yaru laa wax dootoo gaañ nit doo xas nit doo ŋàññi nit rawatina ngay jéem a jël bakkanu doomu aadama dangay am ñeewante te it ñeewante googu nekk ci sa xol yow miy def tasawuf ñeewante googu ci la yàlla di dëgg ëllëg ba ak ñeewanteem wàcc sa kaw nga dugg àjjana xaatim dal na xaatimul asam moom la ñuy wax xaatim tëx xoolal waliyu bu mag la mais tëxam googu ay teggin na ko yóbbe teggin xaatim dafa am soxna su ñëw di ko laaj benn masal yàlla def soxna si jonkan di ko laaj am lu jib ci moom xaatim bëgg koo won ni ko dégguma li jib ci yow mu ne ko soxna si yëkkatil sa kàddu samay nopp neexul loolu ci la jël xaatimul asam ba léegi xoole yooyu teggin tasawuf moo ko jàngale te ñeewante gi may wax te mu dal ko xaatim dafa génn àddina ay at am benn nit yàlla bu gént gis ko ni ko noo def ak sa borom mu ni ko xéewal yi ma fi fekk xaw ma nu mu toll waaye sama borom laaj na ma ni ma ndax xam nga lu tax ma jox la xéewal yi nee na ma ni ko ndax waaraate yi ma daa waaraate la mu ne déedéet ndax julli yi ma daa julli la déedéet ndax koor yi ma daa koor la déedéet ndax aji màkka yi la déedéet la ma ne ah yàlla lu tax nag nee na mu ne ma yaa ngi fàttaliku benn bis sedd bi metti lool nga jóge ca jàkka ja fajar romb benn doomu muus bu ndaw sedd bi jàpp ko mu nekk ci trottoir bi di ñéew ñéewi nga yërëm ko jonkan ci wetam jël sa lafu mbubu yiir ko jonkan fa ba jant bi génn ba tàngaay wi dugg nga soog ko fa bàyyi dem mu ne ko waaw mu ne ko looloo tax ma jox la li ma la jox kuy def loolu doo rey nit kuy def loolu doo rey nit koor yu bari may leen ko waaye li ñu am ci yàlla sàmmoon teggin moo leen ko may teggin lu am solo ñu wax ni kon jige ku baax maanaam jige ñi yàlla jigeñal seen bopp sabab la ci yëkkati doomu aadama ji sabab la ji yëkkati doomu aadama ji yóbbu ko ci ay
daraja yu kawe loolu li koy wéral te loolu li koy wéral mooy qissatu kalbi ashaabil kahf wa kalbuhum baasitun diraa'ihi bil wasiid seen xaj baa nga sappu tànkam ya rek ca tàllal tànkam ya samp leen ca buntu xuntima mu ashaabul kahf duggoon ak xissa bu gudd xaj bi nee nañu xaj bi dafa jaune ñii ne xaj bi dafa marron ñii ne xaj bi nangam waaye wax nañu ne mu ngi tuddoon Qitmir sàmm bi leen toppoon ñu koy wax Antonios te mu nekkoon ci benn dëkk bu nekkoon ci wetu xuntima wax nañ ne moo moomoon xaj bi ala kulli xaal xaj bi topp na leen bi mu leen toppee ñu dàq ko mu daw ba sori dellusi bi mu dellusee ñu dàqaat ko yàlla waxloo xaj bi ne ana uhibbu ahbaab allah yàlla mi nga xam ne antaqa kulla shay'in moo ko waxloo mu ne ana uhibbu ahbaab allah man dama sopp walla dama bëgg soppey yàlla yi daal di ciy amee daraja ji fa la man naamu naama maahum ba nelawee mu nelaw ànd ak ñoom ba ñu yeewoo mu yeewoo ak ñoom ba ñu deexee mu dee ànd ak ñoom yàlla du ko ci Qur'an ju koy nettali ba léegi moo tax Ibnu Atiyata nee na baayam wax na ko ni dégg na góor gu ñuy wax Fadla al Jawhari ci benn jumaa ci Misra mu nekk ci mimbar bi di waaraate di wax ni xaj boo xam ni bëgg na ñu baax tax yàlla di ko tudd ci Qur'anam bi ñu di ko jàng ba àddina tukki kon nee na lan mooy sa njort ci ki kennal yàlla gëm yàlla dem fekk ko baax mu bëgg ko ànd ak moom ci la muy def su ko defee loola nekk doxalinu ñi soobu ci yoonu yàlla ni ko al allaamatu Shaami yi waxee ci ñuy jéggi étape par étape di yéeg li ñuy tuddee xaal nga xam ne léeg-léeg mu dal nit ki ñu naan dafa xaalu dafa daanu dafa nangam mu ne xaal boobu ni ko ahlu xaqiqa dégg mooy loo xam ne day wàcc ci xolu doomu aadama waaye nag du doon loo xam ne nit kee koy fabriqué ak boppam di ko def loola dafay dugg ci tobeen boobu wax naa ni dañ ko ci dégg ci tasawuf falsafi du loo xam ne nit kee koy sàkku di ko kereel boppam di ko def du it loo xam ne nit kee koy sàkku boppam du it ak ndof du ak joxe aku téye goo xam ne dafay tegu ci lu kenn xamul moo wax ni rek fa man araada ziyaadata taxqiq fal yutaali kutuba suluk fa innahu shifaun li alali shukuk bi awni malikil muluk ñu ñëw ci ñiy def tasawuf ba àgg fi Cheikh Bou Kounta ki maamam àggoon ñu koy tudde waliyu wala maqaamul wilaaya ñu wax ne wali yi ñi nga xam ni ay firikat lañu ci seen istilaax mooy koo xam ni wax yàlla ji dal na ci sa kaw ala inna awliya allahi la xaafun alayhim wala hum yaxzanuun ba aaya ba jeex te mooy waliyu yàlla yi kët ñoom duñu tiit duñu jàq duñu ragal waaye kan mooy waliyu yàlla boo demee ci ruuxul bayaan boroom ruuxul bayaan ci xaajatul jalaalayni mu ngi wax pour firi aaya boobu ni awliya allahi waliyu yàlla yi mooy soppey yàlla yi nga xam ne dañoo nekk soppey yàlla ba pare nekk noonu bakkan diggante bu xat la bëgg yàlla noon sa bakkan xam yàlla xàmmee ko xàmmee seen bakkan gisee yàlla di xoole yàlla bëtu cofeel waaye di xoole seen bakkan bëtu noon xam ni bakkan bi noon la ginnaaw bi nga xamee ni uññi nañu mbalaan mi muuroon bakkan ba ñu gis sikkam ak melokaanam yépp su ko defee bu ñu ko xamee dëgg-dëgg xam ko nag ñu xam ni bakkan bi ba xam ni bakkan bii noonu yàlla la
am na bakkan yu ñu tàggat ba ñu jubóog yàlla waaye bi nga xamee ne bakkan bi noonu yàlla la loolu xaju fi te mu nga ci diggante maratibu nafsul amaaratu bi suweek nafsul lawaamaak nafsul mutmainnaak radiya mardiya ba mu jeex loolu du fi xaj waaye bi nga xamee ni bakkan bi mu ngi toll ci nafsul amaaratu bi suu mooy bakkan bi nga xam ni noonu yàlla la parce que li yàlla bañ rek la lay sant foofu lay waxee su boobaa nga jëflanteek moom ci soxor ak say pexe ba mën a mucc ci ay pexeem ak yi mu lay tàbbal ci lu neexul yàlla waaye nee na bu boobaa bul xool bakkan bi mukk bëtu yërmande bu ko xool bëtu ñeewante al imam Qusari yu ni wali yi boo ko déggee wali yu ala wazni fail la mubaalaga la ci fail te mooy koo xam ne dafay féete woo rek jaamu yàlla di ko topp jaamu yàllaam day tegaloo ba nga xam ne genn mooy yàlla du mën a dugg ci diggante bi képp koo xam ne nag soobu nga ci yoon woowu soobu na ci yoon woowu ba pare nga gis ko muy def lu juyoog sharia di def loo xam ni sharia daf ko tere di bàyyi li sharia santaane nee na nga xam ni kooku ku ñu nax la mustadraj la mu xaadia la dañ koo nax ba pare moom muy jéem a naxe mel ni koo xam ne dangaa gis muy naaw ci jaww ji masalan waaye bu ñu wootee ci jàkka ja du dem te jàkka ji jege ko lool nga gis ko muy naaw nee na ñi nga xam ne ñooy waliyu yàlla yi ñooñu dañuy melowoo gëm yàlla ak topp yàlla te ñaar yooyu ñu ngi sancu ci ay tegtal yu wóor ci ragal yàlla ak topp ndigali yàlla ak moytu ay tereem te teg ko nag ci sharia xam ne it wilaaya ñaari xaaj la wilaaya boo xam ne mustaraka la ñépp a ko bokk ku gëm yàlla ci nga mooy mu ngi ci quran allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur képp ku gëm ci nga bokk yàlla moo féeteeg ñi nga xam ne dañoo gëm da leen di jële ci lëndëm yóbbu leen ci leer mu am wilaaya goo xam ne nag xaasa la ak jagle la goo xam ne ñi ko jagoo mooy ñi àgg ci yàlla ci yu jaar ci yoon wi ñuy sóobu pour àgg ci yàlla ba àgg fa su ko defee te al wilaaya boobu li muy firi dëgg-dëgg mooy jeex ci yàlla ba pare des fa te it kenn du ci sart nag ay karaama lu ci sart tasawuf kenn du ci sart ay karaama sama mbokki taalibe yi léegi ne Serigne Cheikh nit ku baax la wala am na may ci yàlla ñu ci bari dañ naan ban karaama la def wala ñu yaakaar ni karaama rek mooy tax a àgg ci yàlla déedéet tasawuf du karaama tasawuf waaw kay kama qala cheikhul masaayix su ko defee karaama desu ko ci charte Cheikh Sidi Mokhtar wax na ko maanaam karaama moom la sëñ bu wax léegi li sigaaril awliya amal fuxuul fala yubaaluuna biha wala yaltafituuna ilayha nee na pour wali yu ndaw yi la te it daa laaj nañu ko moom cheikhul masaayix Cheikh Sidi Mokhtar Kunta ne ko gis nañu ñuy naaw ci jaww ji mu ne picc yee leen dàq naaw taalibe yi ne ko gis nañu ñuy dox ci kaw géej gi mu ne jën yee leen gën a mën ndox ñu ne ko gis nañu kuy xëyee fi jant bi fenke di dem fi jant bi sooyee mu ne leen seytaane ko gën a gaaw ñu ne kon sëriñ bi lan mooy karaama nag mu ne alkaraamatu hiya al istiqaama alkaraama hiya al istiqaama kon lan mooy karaama yi yëpp mu ne leen karaama mooy jub tegu ci yoonu yàlla mu tëggal aaya boobu an law istaqaamu ala tariqa la asqaynaahum maa an gadaqa su ko defee yooyu yëpp di am ma wax ne kenn du ci charte karaama waaye des na ci charte nag karaama yi ci dul charte ci wilaaya nga xam ne su ca amul it nit ki mën naa doon waliyu mooy alkaramatul kawniya comme yi ma wax léegi dox ci géej géej naaw ak naaw waaye nag des na ci charte
al karamatul qalbiya karaamay xol xam nga karaamay xol du lu ñuy gis ci biti kal ulumil ilahiyati wal maarifi rabbaniya mel ni xam-xam yoo xam ni dafay jóge ci yàlla ak xàmmee goo xam ni day jóge ci yàlla ñaari karaama yooyu nag léeg-léeg ñu daje muy al karamatul kawniya wal karamatul qalbiya qad tajtami'an léeg-léeg ñu daje naka ñu dajee woon ñaari karaama yooyu ñaar ñi may bëgg a tudd ku ci ne am ñaari karaama yi muy cheikh Abdul Qadir al Jaylaaniyu sultaanul awliya ak cheikh Abu Madian al Maghribi cheikh Abu Madian al Maghribi waaye léeg-léeg nga gis wàll yi boo xam ne di nga ci fekk nag bu mujj bi muy karamatul qalbiya waaye beneen bi du ko am waaye terewul waliyu te wax nañ sax ne waliyu wi nga xam ne nit ñi xàmmeewuñu ko am na boroom xam-xam yu wax ni moo ëpp daraja su ko defee ñu xam kon ni tasawuf bu tegu ci sunna te mooy al ihsaan mooy rafetal sa digg ak sa boroom rafetal sa digg ak nit ñi gis nga boo rafetalee sa digg ak sa boroom rek di nga mën a sobee doomu aadama yépp maam yi ci loolu lañ jaaroon Omar ibnu Abdul Aziz gouverneur na ñaari at jiite jullit yépp mu ngi bokk ci Bani Marwan moom la ñuy tudde xaamisul xulafa ay rachidin bi mu nekkee amirul muminin benn waaye daf ko doon seet mu romb benn sàmm ci àll bi mu gis ne waa ji dafa yore géttu xaram ay xaj yu bari wër ko lu mat fanweeri xaj mu ne ko waa yow lu tax sa xaj yi yépp nga andi leen ci àll bi xanaa benn xaj doy na mu ne ko du ay xaj de da nga leen a xàmmeewul mu ne ko du lan mu ne ko xoolal bu baax ay till lañu waaye xool ni ko waa till yi di la sàmmal xar yi te reyuñu leen mu ne ko bi Omar ibn Abdul Aziz faloo ba léegi till yee ñuy sàmmal suñuy xar allahu akbar wax jooju waa ji séq ak sàmm bi doxantu ba àgg ci Omar ibn Abdul Aziz mu ne ñun dañoo jagal suñu digg ak dañoo defar suñu digg ak suñu boroom yàlla defaree diggante ci lii ak xar yi moo tax soo ko defaree rek di nga mën a sobee ku ne loolu mooy at tasawuf silmi su ko defee waxtu waa ngi dem xaw naa paraxe wax ji tëb naa lu bari waaye it noonu rek la mën a demee su ko defee daal ñu xam ne tasawuf bi nga xam ne mooy tasawuf sunni tegu ci Qur'an tegu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ku jàng diine ku koy diingat beneen bi nag bi ma waxoon ne duma ci wax nañ ko dégg ci bii moom moo tax ñi nga xam ni sax dañuy ŋàññi tasawuf di ŋàññi tasawuf ndax bu ñu dajeek ñooña foog ni yépp ni la mel waaye daal maam yi bi ñu jaaroon commencé ci lafraat ku ne xam na ni Uqbata ibnu Naafi ba ci Cheikh Sidi Ahmed al Bekkaay ñoom ñu ngi doon dund tasawuf doonte dunduñu tariqa waaye ñu ngi doon donnante loolu ñu doon wax as silsilatu tasawuf wala di ko wax as silsilatu ruuxiya wax nañu ne Sidi Amar Cheikh mu Cheikh Sidi Ahmed al Bekkaay moo jëkkëral jël tariqa donte am na ñu wax ni Cheikh Sidi Ahmed al Bekkaay jël na ko ku mel ni Paul Marty wax na ko wax ni Cheikh Sidi Ahmed al Bekkaay jël na tariqa waaye joxewu ko waaye daal li nga xam ni moo gën a siiw mooy Sidi Amar Cheikh moo ko jël tasaare ko moo ko jële ci Abdul Karim al Maghili ak Telmasani yi dëkk fële ci Algérie tasaare ko mu wàcc ba Cheikh Sidi Makhtar al Kunti yu jot ci ba jox ko Cheikh Bourama Kunta mu andi ko fii ci ndànk ak Kajoor leeral fi li mu fi leeral ba Cheikh bu Kunta ñëw sanc fii ba nga xam ne ku mës a bëgg a raw ci ñoom ngay rawe allahumma arzuqni ittibaa al xaqi bi xurmati ahli al xaq walhamdulillahi rabbil alamin